ko Mouhamadou Moustapha tam xarit bii ñuy dugg saa yu demee ba sori foo ne soxla naa la. sëñ Moussa jógee fa ñëw Touba Kayal ab dëkk la boo xam ne moo ko sanc ci jamonoy sëñ Touba 1922 foofu la nekk. ci yéen bi muy xëy di toog bu xëyee mag ñi wër ko muy waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk waxut dara ba mu yàgg mu jéggat piliyaan bi dem ca tokkoor ba ba mu demee ca tokkoor ba sëñ Mor Jàndam mooy maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jur waajuram mu jigéen moo topp ci gannaawam ba ca tokkoor ba sëñ Moodu taxaw ni ko Mor mu ni ko Mbàkke mu ni ko damaa jaaxle mu ni ko ah yow Mbàkke lu la war a jaaxal mu ni ko foofu yi ma toogoon ak yéen ci yéen bi am na lu wax ak man te du fen te lépp lu ma mës a wax dëgg la nee na su ma amee ñeent fukki at deetuma am kilifa te sëñ baa ngi fi ni ko loolu jaaxal na ma sëñ Mor ni tekk mu ni ko fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama ñeent fukki at yu tegal ayu bis ñu jógee fa ñëwaat ci piliyaan bi mu toog dajale mbooloo mi yeewi leen ni leen damay dem Touba waaye danaa fi del siwaat na ngeen sax ci jaamu yàlla te moytu lépp lu ñu leen di tere. jóge fa ñëw Touba dugg biir këram génnaat dem tindoo di muy usnu maar daa dugg biir néegam génnaat jël otoom jaar Polle jaar Nayde ñëw Kell laaj Ahmadou ma Xureja mooy maami Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo jur waajuram mu jigéen ñu ne ko Ahmadou ma Xureja daa dem tool mu bind ab leetar bàyyi fa jaar Daaru Musti jëm Ñaaxeen nee na laata muy àgg Ñaaxeen la waxoon ak moom Touba Kayal waxaat na ak moom ci biir oto bi ni ko wàññikul jëm Njaaréem mu continuer dem Ñaaxeen ba mu demee dimanche bi dafa fanaan mu fanaanee sëriñ Mat Silla Ñaaxeen ni ko tool àllarba bi woote woon naa ko waaye dama bëgg nga fekke ko sëñ Modou ni ko fekke gi lu muy jariñ mu ni ko bu nit ñi yëgee ne yaa ngi fi liggéey bi day gaaw ndax ñëpp dañuy ñëw sëñ Modou ni ko dama amul jot kon da ngeen koy woote ci altine ji mu ni ko kon nañ ko woote ñu woote ko mu ni ko bu nit ñi ñëwee nañ jawali ca tool ya bu kenn ñëw ci kër gi te suñ paree nañ xool barab bu yaatu ñu toog fa danaa fa ñëw woote liggéey bi tool ba gaaw a jeex sëñ Modou dem fekki leen fa ñaanal leen sant leen dellusiwaat ci kër gi bi mu dellusiwaatee ci kër gi daa wax sëñ Mat Silla ni ko kees gi ma nekk bu fi kenn jaar sëñ Mat Silla nee na mu commencé lëndëm ma ni nañ yónnee ay sondeel yu ñu fi taal mu ni ma jëru ko mais bi mu guddee ma ni ko naa delloo bunt bi mu ni ma matu ko ne ma amuk jaaxle kilifa gu ne ci biirum néeg te nanguwul ñu taal làmp ba nanguwul ñu delloo bunt ba ne ma boof ci bunt bi ne ma dégg ko mu àjj ab deram lal kàbbar di julli bu sëlmalee jógaat ba mu julli lu ko soob tàmbali jàng alxuraan ne ba fajar ma dem ci jigéen ñi yee leen ngir bëgg ñu teel a jóg ci ndékki ne bi mu paree ma ñëw raam ni ko ndékki li pare na mun ma jox ko Ablaye Diop muy sëñ Ablaye Diop lew na ne ma jox ko ndékki di sëñ Ablaye Diop mu commencé di ko séddale ne ma déey ko ni ko sëñ Modou day coono yi bari na te nit ñi xamaguñ ni mi ngi fii ndax doo ko wax mu toog noppalu dallu fi ne mu ni gees ni ko lu muy wax mu ni ko moom de day wax ni soo fi mënoon a dallu ba ci kanam ndax coono yu bari yi mu ni ko nañ defar bagage yi ñu defar bagage yi mu jóge fa jaar gaawaan bi muy ñëw gaawaan boobu maam Cheikh Anta nga fa booba commanda carte nomination bu bees la yor ñëw seet si Cheikh Anta sëñ Moussa dugg taseeg muy yeewi ko maam Cheikh Anta di ko gunge bi ko maam Cheikh Anta gunge ba pare wëlbatiku ni ko ndax nuyoo ngeen mu ni ko nuyoowul mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoo leen daan ni ko ngan gi nga ma doon wax mu xaw a jafe xanaa tey la ko suñu borom dogal sëñ Moussa ni ko déedéet damay dem ba beneen dama nekk ci yitte nee na ba maam Cheikh Anta ni ko xanaa dangaa yaakaar ni awma añ sëñ Moussa ree ko ni ko yow kay ku la gis xam ne am nga añ mu jox ko fa ak baa ak saakub cere boobee sëñ Mat Lamin Touré mi yoroon soxna Astu Gaawaan moom la ko sëñ Moussa may
sëñ Moussa jóge fa talaata jooj ji ñëw njaareem bi muy ñëw njaareem tisbaar weesu na te takkusaan jotagul bi mu ñëwee njaareem la ko mag ñi ni ko sëñ Tuubaa de fi mu doon ni mat naa nemmi ko ndax lii mu def gëj na koo def ñetti fan a ngi yoo xam ne kenn tegut ci moom bët dimanche altine talaata kenn xamut ci moom dara fekk sa sëñ bi ba mu julli jeegee ca sa ba mu jullee takkusaan ca samedi ba mooy jataay bi mu mujj a toog aw nit wër ko muy wax ak ñoom ca la toog wax sëñ Mat Lamin Jóob ni ko jàngal ma njëlbeenu bàqara mu jàng ba ca mof li mu ni ko taxawal ni ko ab jullit a ngoog mu ni ko jàngaatal mu jàng mu ni ko ab naafiq a ngoog mu ni ko jàngaatal mu jàng mu ni ko ab yéefar a ngoog muy njëlbeenu bàqara noonu la ko ayee teqantale mu ni ko Mouhamad Lamine Diop na ngeen moytu ak farfarloo moytu leen farfarloo amut njariñ ba pare nag ni leen na ngeen dakkal dox bi ba ñu weesu gàmm ga ku ci am yitte ju far na dem doxi ko ku ci amut yitte na toog ba ñu weesu yii julli ji na timis julli ji gee waaye julli jiwul faj ca timis googee sëñ Matar Sylla moo daan def saa yu dugg ci biir néeg moo koy taalal làmp bi ñëw na yëglu sëñ bi ni ko kook ko mu doon mu ni ko mën a Matar Sylla mu ni ko demal bañ soxla ko mu dem mu delloo buntam génnatu waaye altine ci suba sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja dem ca teen ba rooti bi mu demee rooti bi muy wëlbatiku tànk sëñ Tuubaa jaar na ci kaw tànkam dugg ci beneen néeg jóge ci néeg bii jàll ci néeg bële moo tax ñu ni sëñ Tuubaa lu mën a xew yoor altine la xew waaye lu jiitu loola moom dara xewul ndax sëñ Ibnu moom jaar na fa ci yoor dem ca teen ba rooti laata muy dëppaat sëñ Tuubaa joggi na ci tànkam dugg ci biir néeg bi mu dem ca daara ji sëñ Moussa bi mu dikkee ñu wax ko loolu mat gi ak dal gi ak defar gi ku sëñ Tuubaa defar moo tax mu amuk dal ba mën a dékku loolu waaye mbir mu rëy rëy la sëñ bi mat naa nemmiku ndax lii mu def gëñ na koo def te ngay taawam ba ma ak sëñ Tuubaa fi mu toll ci jamono jooju mu toog sëñ Mat Lamin Jóob daga na ñëw wax ko mu ni ko waa baax na sëñ Matar Sylla ñëw wax ko te sëñ Matar sëñ bi néeg ba mu dugg sëñ Matar da koo yërndu ba séen ko mu tëdd teg basagu romb jaan lal ab sijaade bu ndaw ca kaw tëdd ci tëraay bu jekk tànk yi féete bunt bi moo tax mu ni ko xam naa ci lu kenn xamut sëñ Matar sax day wax ni maa ngi jéggulu suñu borom ci yër googu yi ma ko yër ndax tiit naa suñu borom mbugal ma ci la ni ko bismillah sëñ Mat Lamin Jóob nuyoo kenn fayu ko mu yëkkati xas de kenn fayu ko mu fittasu kenn fayu ko moo xam ni am na loo xam ne dooma ko sañ ci bàyyam mu dellu gannaaw ni sëñ Moussa bismillah sëñ Moodu nuyoo kenn fayu ko mu yëkkati xas kenn fayu ko mu puus bunt bi mu yem ci tànk tëñ lampe fatafoor bi ñu doon yor di ci niit ci lañ seen jëmm mu tëdd tëraayam bu jekk xam ne suñu borom ñëw naa ko dogalam mu dugal loxoom jël teg loxoom ci tànk yi tudd yàlla waaye sëñ bi yëngutu mu xam ne suñu borom dikk naa ko dogalam ba mu duggee ci biir tiim ko dañu akatis gor ak a mën a muñ ndax sëñ Tuubaa li dal ci kawam ci diirub lim fii ne te kenn déggut benn yoon bu mu salité wala bu mu waxee loo xamante ni luy niru ak dellu gannaaw la ci li mu doon wax moo tax mu ne akatis gor ak a mën a muñ foofa nag la daal di koy bàyyi dem ci commandant bi ndax sëñ Tuubaa juridiquement kenn amul droit déplacer ko te amoo aval tubaab bi résidence surveillée la ne loolu dañ ko war di leeral pour gone yi man koo xam da bokkut ak jamono jii nga xam ne sa baay day wàccub liggéey nga dem ci garage bi wutub oto dem ca jàkka ca àbbu kees ñëw teg ko ci yóbbu ko Touba demee wut noonu juridiquement kenn amul droit déplacer ndegam bi muy dund lañ ko ñemewut a déplacer askan ak bi muy dund léeg-léeg nga dégg koo xam ne naan sëñ Moussa da ko yóbbu bëndu la door dem waxi ko tubaab bi man leen loolu du jom du aw fit sëñ Moussa ñàkkut ci yooyu benn sëñ Balla Coro la àndal dem ci kër commandant bi commandant carte
wax ko ni ko sëriñ bi daa génn àdduna. fekk na commandant bi wàcc ba dem këram la ko fekk ànd ak moom. commandant bi ci buntu soowu ba la jaare sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penku ba ndax bañ information bi faccat mu géré ko. tubaab bi amoon nañ droit saa yu leen neexee la ñu dugg si ci biir kër gi kenn du leen laaj lu ngeen di dox kenn du leen laaj lu ñu wut waxtu wucc ne lañ koy dikkal. moo tax commandant bi ci buntu soowu ba buntu ba ñuy wax buntu sëñ Paate fa la jaare dugg si ci biir. sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penku ba keroog tase na fa ak sëñ Amsatu Jaxate ci penku ba mu indi fa sëñ Saaliwu ak sëñ Sooy bu bëggoon ñu siyaar si sëñ bi te mujj ñu ko gis guddi googu sëñ Sooy bu dafaa fanaanee jooy waaye xamuñu lu muy jooy gisuñu sëñ bi. sëñ Moussa dugg si ci biir wan ko ni ko ma nga ne génn àdduna waaye dama koy yóbbu ci këram gi ci Touba. tubaab bi ni ko loolu mën naa ne waaye faw ma yëgal ko sama kilifa. sëñ Moussa ni ko loolu dàquwul. tubaab bi proposé ni ko est-ce que duñ xaar ba suba sëñ Moussa ni ko mënta xaar ba suba bu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. commandant bi d'accord ak moom ni ko léegi man nañ ko yóbbu en tànn su fekkee nar naa indiwaat yeneen complication ñu indi ko ñu waajal ko. chauffeur bi ko doon indi xamul lu mu yeb dañ ne ko sëñ bi daa am bagage yu muy yóbbu Touba nee na ndax da nga ko mën a yóbbu te sa lampi oto du tàkk. ñi ko yóbbu Touba sëñ Basiiru la doomam fanweeri at ak ñaar la am kepp moo ci ànd ci doom jum jur sëñ Mat Lamin Jóob Dagana Cheikh Xari Jeng sëñ Maxtaar Silla Mouhamadan Tandaxi juróomi nit ñoo ko yóbbu Touba ak Dut Sise mi doon dawal oto bi foofee lañ ko jëlee yóbbu ko Touba ci waxtu yu néew sëñ bi am ak bëggam te ba muy sañ ci Touba la waxoon waccal ilaahi maskani Touba abad nang ma defal Touba sama dëkkuwaay bi muy sama dëkkuwaay ba faw te am fanweeri at ak ñett yu mu fa jaarut woowu bayit mag ñi xamuñu woon lu muy firi ndax sëñ bi am na fanweeri at ak ñett yu mu demul Touba bëgg googee mu doon defal nga xam ne moom la sëñ Moussa def loola ku dul woon moom mënoo ko bu jaxasoo woon du sotti bu àndul woon ak sagoom du sotti bu amul woon maîtrise du sotti ndax sëñ Tuubaa ni mu toll ki dema toll noonu bi nga xamante ne ni tubaab bi dellu na këram daa dem fukki soldaar ak ñaar ñu ñëw cercle kër gi waaye fekk sëñ bi moom waajal nañ ko ba mu dem bi ñu demee sëñ Moussa daa yónnee ci borom daaru sëñ Ablaye Diop lew na la jox oto ni ko demal Daarul Mooti nga wax Baay Ceerno ni ko kawoon Touba kawoon njaareem nee na ngeen daje Touba. sëñ Ablaye Diop bi muy dem dafa fekk borom daaru fatu ba tëj keesam mu gis bëkk néeg bi wax ko mu ni ko sëñ bi fatu na mu ni ko mënuma koo ñàkk gis mu ni ko fatu na sëñ Ablaye Diop door koo wax li xew nee na bëkk néeg bi bëgg a yuuxu sëñ Ablaye Diop nee na ma tatafu putam gi xoj ko jël sama baaraam bi teg ko ci noox noox bi ba muy xuqi mu wóor ko ni dama koy rey ma ni ko gis nga lii ma la wax njaareem laa jógee ba agsi fii kenn yëgagu ko boo fexee ba mu siiw da nga tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi tooñ sa bopp te dara du la ci mooy nag nee mu ni ma bàyyi ma du ma wax du ma def dara nee ma bàyyi ko mu yéeg sàkkitu cëppeelu ci biir maam Thierno ngi ci mbaar mi duggul ci biir néeg bi ci mbaar mi lu wéru nee ma wax ko nee bi ma ko waxee maam Thierno nee na tekk diggante boo xam ne mënees na fee togg ab laax ba mu ñor te kenn waxut ak sa morom ñoom ñaar nee na maam Thierno ni ko kon de njaareem mat naa jaare nee sëñ Ablaye Diop ni ko Touba de la ma wax mu ni ko nañ def li mu wax waaye batale daa foor sëñ bi damaa batale woon ni ma bu ma des njaareem ñu ñëw foofu ñu door a yónnee nag ci kilifa yi yónnee ci sëñ Mbàkke Buso yónnee ci sëñ Dame Abdourahmane Lo yónnee ci sëñ Mandumbe yónnee ci sëñ Mad Lamin Ngay Firdaws yónnee ci sëñ Baara Faati Mbodj mag ñooñu ñoo fa daje def ko foofee mu nekk la lay xamal ni liggéeyub sëñ Tuubaa réussir na mooy bi ñu jubloo ci mbiram ba fajar di jot nga xamee ni dugg na ci biir pax ma la ca des mooy tot suuf ak maasale ñu noddu fajar jot sëñ Mbàkke bu sa ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi ñu noddu julli suba def seeni baaxiyaat saalihaat door a del si àggale lañ doon def kooku lam leen doon jàngale mokk na yàlla rongu la leen wanoon wanu leen boppam te pourtant bu njaxasoo woon it adduna dana leen ko muñal ndax kañ ñàkk mosuñoo am lu tol noonu loolu réussitub sëñ Moussa la
keneen mënu ko gannaawam sëñ Moussa def na ko jeena loola képp bu ca yemoon am payug sëñ Tuubaa loola rek doy na ab liggéey muy lii sëñ Tuubaa bëggoon mu jafe lool muy dëkk Tuubaa te deetu fa jóg mu fexe ba loola am muy andi ko fee nga xamante ni ku ko soxla ci ñun bëgg ko siyaare fa ngay waaxu tiim ko